ci journal Walfadjri dafa bindaale def photo Serigne Moustapha ak Ousmane Sonko voilà mu may ma sax nag benn 1 minute bu ma wax damaa nekk Tivaouane ñibbiseegu ma am ay nit yu bind ci seen ay post ay journal ay journalistes de ay site internet que lan mooy doon position Mamadou Mansour Diop bu ñëwee nii ñañ man ce que je dis du pression kenn mooy tax ma wax ko man Moustarchid laa gëm projet bi pour Sénégal soxali ko dañuy xaar pour ma wax. waxuma oui ma waxuma parce que man maa dundul ci pression kenn. pour commenter nit ki li mu bëgg ma commenter ko. ce que je dis ça n'engage que moi ce que je commente et je ne commente pas man dong la concerné waxuma man Moustarchid la pure et dure. man Mansour maa gëm projet pour changer Sénégal. commenté wu ma tey commenté wu ma suba leeral moo jëkk a bind loolu. bu ngeen amee lu ngeen di régler yéen da ngeen bëgg a xam ba xam Moustarchid la fa wax Moustarchid loolu assumé leen ko man Moustarchid la pure et dure xonq cooy. mais commenté wu ma parce que c'est pas à vous de me dicter seen loi et di ma wax man lan laa war a commenter xool commenté wu ma tus. waaw commenté wu ma tus. te xoolal lu xew Sénégal ma commenté ci mais commenté wu ma foofu. yow noppeekoo génn ko baax ba sax ku nekk di titré naan en tant que information journaliste naan lan mooy nekk ëllëgu taxawaayu Mansour Diop. commenté wu ma tous. dugal ko parce que dagg leen. yow lijjanti leen nañu lijjanti ñoom seen groupe de presse ba noppi. man ba mu fa nekkee liberté yi ma amoon la ma doon incarné loolu laay incarné ba léegi kenn du ma wax loolu lu ma bëggut a wax. ce que j'ai envie de dire dama koy wax. li ma am envie gëm ko dama koy gëm li ma am envie défendre ko dama koy défendre lu ma amul envie défendre parce que waruma koo défendre. man du ma ñebbe de du ma dugg ci cin yëpp de. Khalifa man du ma ñebbe du ma dugg ci cin yëpp. bis ma ko waree commenté du ay site ñoo may wax naa ma commenté ko wala ay leeral point net ak ay nangam point sn. commenté wu ma tous yóbbu leen boobu continuer ci beneen journal. ak ñiy commenté dañu bare ñu bëgg la jeex. yóbbu ci beneen journal. wala wuy ma ku may xaar ma commenté di nga fa nga may xaar di nga fa maxee.